الحمد لله الذي هدانا الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا سهر رمضان. دغلنا لا جابي ادنا تك رك تي تك رك تمن بروان تك مرام مام صح نيخما واي سامي مرام لا تك كوما ياب كي ميدم لا سما بابا تخ ay jaynaba kon metti na la ni metti na ma kayo mam togal rek luñu la sefore nga nang ko yow lo bëgg ma def ko wala ma wax ko gis nga guddi yi ma tollu ni dama nan degg na dof buy sey duma pous duma pass ah kon baxna luko fi jaar du dako man rek diko def acca bala may dé sam papa genn ci mbéd mi lu ñor mu ré lu ñorul mu ré te bu genné bu duggé ci biir kër gi kèn du wax surtout man mom xawma lan la ko def rek man xawmako bu ñe bu duggé ci kër gi nak melni xajbu ram bëgg fat nit ñek wax ju bari waye man duma ci soor sama papa bay bu mu sooru sax bañu ko man dama sax rus mbedd bi jaruma ci dara dara jaruma ko ci baxna te ki mu tak gëmul dara bay tak ay xalé rek di tek ah baxna lu te waxam dafa yagut fim ni daanu lu mu def rek ci mo ci mom la te man sax dama waxut lool gis nga kep kuma yeb rek sa nijaay tax mu yeb ma xawma sa nijaay la xawma sa mam kuma yeb rek mom motax mu yeb koku mom ay waxam lajal tek ko nalé ay ndombe yo xamanteni si ay waxam lajal tek ko nalé baxna koku mom numako classé nal kuñu yeb rek motax mu yeb ni wa dem rek wa mom lu muy waxu sax tokana ci duguna ci biir te di waxu non melni ko wara sang fas non lu ko téré tok ci dëkk bu mu juddo yoro fa magge fa mu woré fa ci sama lu ñëpp wa ni dal lu mu def rek ci mom tokana ñu wa yow eh wa yow nak nga ñëwé fekk ay dit yu tok nga dugg ci biir ba gene te nuyo wo Je suis là. Yaay man ci liggéey juma ji soxna deugal ah yaa ngi du moyu de jappal ci juma ji yaay am ci liggéey juma ji fis na ñen def doon duggal sel loxo ci liggéey juma ji so soor ba de tudd mom la ni defaraat ni yaay am ci liggéey juma ji ah wa ko ki du bësu ah bësum ñong lay siar de delo siar wa nak yi tey ma ngi sant rek ban jax nga kayel jax xala ci jax dekk be waxal jam ah wa bay ma ta yo tamit nak lo tamit sokoy ci kene nga war dem de dekk ba ñow ba fi tamit ko fi kaaje way no def dekk population bi taxu ko bari non ah da fay ñepp ngi Dakar bo nga ñu fi rek pour mëna kaaje fi fi nak mo gëna populaire Ah, légui ñun ñi jàng ñi yalwana jàk yi yépp def nañ benn fédération bo xamni ni jàk ju am soxla rek ñu yalwana ah xam ñu ci ki la bokk na yusuf bokku ci roubé nak bokku ci roubé bokku roubé sax jour mu ñëw fi yo tamit nak dek bu fi ñëwaté nak bu ko jox tous roubé bokku ci ah roubé bokku ci dé roubé ay affaiream jaaxal na bokku ci nak ñoo ni ma yéena bokk fédération bokku ci roubé bokku ci roubé ku koy duggal ci fédération ah roubé comme di faléem am ay pecc ak am deug ak yoy ay wali sek ak yoy rek lañu intéressé han am di mom lolou bettuma ci woy am di motax bu la gisé na la lum la wax ludul sabar yak fecc ma waxu la deug mo ngi ñëwaat waaw mo groupé mom ma ngi xaar te xaar fi sen temps di la kay heure bu ñu laajé ci jakk nga kayit
chef na ñoo li nak mom la yalla bëgg waye gaay ay juroom lañ lay jox ay 100 francs kenn xam ha yalla baax yalla baax bi nak mom di mom mënal ko ñu joxay rek ñu ko fay muro tara deg chef ngeen ci def wala lu mu def chef bebe ha boko tuffé bu déssé bu xalé ñu xey tangal ko lool dina neex ba mu pudi waay di wuy ma ba mana ki da bayal mo fi ba tabaski rek waaw comme ni tabaski mom su ñewé ma wacce ko la amna mo gëna yëm yow day wax dëgg yalla mom yalla la yalla fay rek amin amin ya sunu waaw kay waaw kay jërëjëf rek ki way video jumaa ci bay mata video jumaa mom da mom mo ko rek sahur ramadan wëru koor wëru yërmande sahur ramadan wëru koor wëru yërmande sahur ramadan wëru wayo ana jey na mo mi ngi yoni won mburu mi ah boulanger de mo bari ñet ak leen mu ñoo leen mu ess ma ngi bëgg jaxlé man boulanger li ka dugulet bis bu ne ni wi ma am gulet waxu mu genn ci man de na genn ci man ñaka tondo xar na gatu lolu mu ko yak na dag sani organisation lolu kay doyna rek mu ko tok yow kay togal fi nga tok rek ku la xamul deg na la waaw fak fak derul débat yow gar gam bossé nga fas du la leg xar du la leg li rek nga ma neex waaw ful la ci ci yow ak fayda ci ci yow billahi lolu rek nga ma neex kan ful la dama nigay ful la amul vi de kan ful la amul lolu len wax gar gam bossé tok len gar gam bossé wala lolu nga wara wax bi rek ngeen sa kanam gu ñëwé gi bayil leen ligéy def man sama jàkki dëkk la yé bi man dëkk ngay dem té dëkk ba ma dalé ko waxal jàam waxal jàam waxal jàam fu ne fi nak waxal aya fi am tay wa gay yow mag yow dina wax ay dama né matar bëgg nga ko tégi ni ma ko amé sutura moko may bopam fu ma dem ñu ma yaangi ma dalal jàkka mané leen tundu yépp am soral wu fa tax sa kanam gu ñëmé gi ngay def bi bi fi boy dëkk li ma wax dem na kër fu ma dem dem na kër soogi jam na kër matar aan yaangi dëkk dem na kër kira jaar nga fa yaangi dëkk radja nga dëkk bi yépp ñu tok fi yow bay fali xana xamoon ni ñoom ñoy jox jakka ji nog wa boy ru ru be xana yow daaw ki la woon ka la ni fas ni kan la woon yow mi Sahuru Ramadan wëru koor wëru yërmande Sahuru Ramadan wëru koor wëru yërmande Alhamdulillahil mujibi sil qadar